asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaan jàmm di ko sàkku ci yéen jëmm ji ñu jàkkaarloo mooy Serigne Aliou Diaw di yëngu ci wàllu ñaan nekk fii ci Touba waaye di yëngu ci wàllu Ndakaaru di saafara li nga xam ne mooy wàllu néew gu góor gu néew kattan képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci wàllu kattan boo jokkoo ak Serigne Aliou Diaw dana la ko saafaral diira bi nga xam ne ci la koy saafara nag mooy diira 14 jours incha allahu képp koo xam ne am nga jafe-jafe bi ak nu mu mën a mel rek jokkool ak moom ndax alxuraan day jëfandikoo du jëfandikoo ren du jëfandikoo sunguf léppam ci alxuraan la koy jëfandikoo waaye de incha allahu ñaari biteel yi nga xam ne moom la lay jox bu la ko joxee boo ko jëfandi bii juróom-ñaari fan bii juróom-ñaari fan soo ko defee rek incha allahu bu matee da ngay daal di gis ne tàqaliku nga ak li nga xam ne mooy kattan kon suñu Aliou bismillah. bismillahi rahmaani rahim léegi wàllu kàttan woowu ma lay ngeen di wax loolu ma la doon wax mi wàllu kàttan wi loolu suñu borom man la dama ci sant naa ci yàlla bu baax a baax léegi daal fekkante ni bii nii mbirum néew kàttan def la arrivé ci kàttan yàlla boo dikkee incha allah su ma la joxee bitel bii nga sotti ko ci bitel bu mag bii nga saa boo xëyee naan sa ñaari kaasi huit pendant 7 jours nga naan lépp mu jeex nga jëlaat bi ci des defaat ko ci bitel bi dolli ci ndox ba mu fees nga naanate ko bis bu ne ñaari kaas huit defaat ko muy 7 jours di 14 jours kattan bu néew kattan bu nekkoon ci yow day daal di dañ ba set wicc su fekkante ni bii ni da ngay gaaw a yëg sa bopp daanu soo ko naanee ni mu la ko waxee incha allah dina saafaraw ci kàttanu yàlla loolu moom wax dëgg yàlla suñu borom dimbali na ma ci bu baax a baax ñi ma ko defal ñëpp ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax su fekkante ni bii tamit dangaa niw kàttan ba mënu la sëy soo ko jëlee 14 jours yooyu ma la wax incha allah dina dañ ba set wicc encore loolu moom suñu borom defal na ma ci ndimbal bu baax a baax a baax a baax a baax waaw. jërëjëf sëñ Aliou ci kàddu yi xam naa dañuy taxaw ba tey ci wàllu kàttan woowu ndax mel na ne yitteel nañu bëri ñi nga xam ne dafa am ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy wax ne siin sàkkara daanaka dafa xaw a àgg ci dee nga xam ne maanaam mënatul dara ndax même kooku bu ñëwee mën nga koo saafara gis naan tamit nga tiim li nga xam ne alxuraan mu mel ne kon ci alxuraan ngay sukkandiku. waaw lépp moom ci alxuraan laa koy def amu ci lenn loo xamante ne bii dinaa ko def loolu ci alxuraan lii ngeen gis nii ci bitali nii fi mu toll nii amul sunguf amul reen lépp ci alxuraan laa koy def waaw loolu moom nga xam ne maanaam dafa dem ba mënut a jóg. c'est l'essentiel na nekkoon mu doon jóg rek wóor ma ne doon nga sëy mais mënatoo dafa taxaw carrément kooku boo dikkee li ma lay jox muy saafara si ma lay jox soo ko naanee 14 jours yi ma la ko waxal mais am na ñoo xam ne sax duñu àgg 14 jours ay 7 jours rek yu jëkk yi bala ngay naan deuxième bi ci des muy 7 beneen 7 jours bi bala nga ci àgg rek nga gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax kooku moom day dañ bu set wi ci kàttanu yàlla waaw loolu moom suñu borom dimbali na ma ci bu baax a baax am naa ci résultat yu bëree waaw. macha allah sëñ Aliou kon ñoo ko gisandoo noonu muy Serigne Aliou Diaw nekk fii ci Touba waaye di yëngoo tamit ci wàllu côté Ndakaaru ban bërëb nga fa nekk. Ndakaaru maa ngi nekk ci Thiaroye Géej sur Mer boo ñëwee ba ci station sel bi ngay jàdd dugg ci biir soo jégee raay bi rek boo taxee foofu ba ma wooyee dinaa la orienté nga ñëw waaw sama kër ak foofu soriwut benn la rek soriwut dara. waaw ñu bari bu ñëw foofu dañu may woo rek ma expliqué leen ñuy agsi ci kër gi waaw Ndakaaru ñu bari xam nañu fa